asalaamaaleykum mbokk yi suivre NGTV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di am mbégte contentement ci suivre bi ngeen di suivre chaîne bi di leen jaajëfal bu wér di ñëw ak yéen rek ci suñu jàngat yi faral di def mu mel ni actualité bi nag liy bomb fan yi comme niñ koy waxee mooy livre Cheikh Yérim bi ndax daf ci bind lu bëree ba ñenn ñu ci bëri wax ci aussi ku ci mel ni Dame Mbodj dégg naa mu posé ko ci ay ñeenti question ñi ko ci xaar nag moom Cheikh Yérim mu indi ci ay gindi yu leer nañ parce que nag tuuma la ci penc ca tuuma ci penc lañ koy weddee ñu ngi ko ci xaar bu baax a baax mu indi ci ay gindi te boo xoolee livre bi première page bi man jàpp naa ne kuy bind livre war nga ci bind sa yaay sa papa sa famille mais boo xoolee première page bi bind na ci religion bi mu bokk muy ci wàllu ñaseen mais gisuma ci fu mu bindi ay waajuram loolu nag jàngat la waris na ko xoolaat ba xam lan la aussi bi ci des mooy vraiment man livre bi yëpp gisuma ci moom fu mu bindalee boppam ndax comme dafa bindal ñëpp rek waroon na bindalaaleel boppam parce que moom comme tudd nañ ko ci wàllu jigéen ba condamné ko ci doomam am ci problème moom it ba dugal ko kaso ak yeneen man jàppoon naa ni bu bindee livre ba pare waroon na bindaale boppam ci livre bi comme nag am na ñuy dégg ñuy wax ni lu tax ñuy attaqué ko ci vie privée am nangam mais boo jàngatee livre bi ku ne xam na ne ci Ousmane Sonko wax jëm ci wax daf ko attaqué ci vie privée am parce que bu doon tee Ousmane Sonko la sax ci nit koo xam ne dafa tëju ci oto ak jigéen kooku boo ko génnee rek kooku da nga ko attaqué ci vie privée am parce que nekkul woon ci public bi ndax fa mu nekkoon moom ak kam fa nekkal rek ñoo fa nekkoon te nag kon mbir mi noonu la demee bi ci des mooy Cheikh dafa ñëw ci livre bi xaw ci mel ni kuy attaqué président Macky Sall mais jubluwu ci attaqué président Macky Sall xam nga bu ñëwee directement raay président Macky Sall noonu dem dal ci kaw Ousmane Sonko affaire bi du ko mën a masquer moo tax mu attaqué président Macky Sall ci yenn yi ci des mu raay ko ci pour def directement mën a attaquer président Ousmane Sonko loolu nag ñun xam nañ ni noonu rek la war a mën a demee parce que nag président Ousmane Sonko day déranger parce que Cheikh Yérim ak président Ousmane Sonko mën naa ne ñoo départandoo nit ki nag boo départandoo ak moom mu jiitu la day am benn haine boo xam ne xañ na dina dox seen digganteeg ñoom mais nag loolu la yàlla dogal. Mbir mi moom mbiru yàlla la kenn ku ne ak lim lay sédd Ousmane Sonko lim ko sédd pour nga mën a avancer ci sa bopp rek da ngay nangu cër bi ko yàlla jox na ko cër nag loolu moom ci Sénégal ñëpp xam nañ ko nga bañ nga nangu da ngay xam ne Ousmane Sonko yàlla jox na ko cër moom nag Cheikh dafa yaakaar ne fu mu nekkoon bu njëkk ba léegi fa la nekk dafa day jaawale boppam Cheikh day jaawale boppam fi mu nekkoon bu njëkk nekk ci niveau bu kawe bi nit ñi di ko suivre nekkatul foofu tey bu ma ko doon defal maanaam su ma ko doon may ay points dama naa ko dangaa jógee ci 100 wàcc ba 10 te boo moytuwul 5 la jëm ci fan yi loolu na koy bàyyi xel nay xëy di làmb boppam ba xam mi ngi koy dajam déet quoi day am solo trop ndax nit daal du nax boppam Cheikh daal ñi ngi lay wax ni la nga waxoon sa audio boobu ni da ngay dem toog sa ruq toppatoo sa njaboot jéemal def noonu parce que mënatoo fee wax loo xam ne nit ñi waxuñ ko woon te bari nga ay jaar-jaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu comme niñ ko waxee woon bi ñuy commencé suivre bi ngeen di suivre scène bi jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.